Asalaamaaleykum Monsieur le Président, Monsieur le Premier ministre, Monsieur le ministre, chers collègues. Monsieur le Premier ministre, dama bëggoon ñëw rapidement sur un segment qui me paraît important, mooy le développement du chemin de fer. Rien que le département de Podor, en 2024, IPAR dafa wax ne les pertes agricoles dem na ci 12 filières, 5 milliards 612 millions. Dans l'année, ça fait 250 milliards au Sénégal. Donc, le chemin de fer dina permettre de rapprocher les zones de production et les zones de consommation. Beneen bi nga xamante ni chemin de fer dina ko lijjanti mooy les pertes en vies humaines yi ñuy am ci yoon yi, parce que tey jii développement chemin de fer yi dinañu permettre ñuy def transport de masse ak de marchandise ba nga xamante ni dina tax li faatu ci tali yi loolu tamit dinañ ko mën a wàññi bu baax. Donc loolu bëggoon nañ leen ci dégg bu baax a baax. Beneen bi mooy le développement, bien sûr. Wax naa léegi l'agriculture, ça passe forcément aussi par la réforme foncière loolu tamit bëgg nañ leen ci dégg bu baax. Beneen bi nga xamante ni daf ma ñor trop mooy le développement du logement social à travers la fiscalité, le financement et le foncier loolu tamit bëgg nañ ngeen dellu si bu baax parce que loolu sonal na Sénégalais yi. Beneen bi mooy monsieur le Premier ministre dama lay yëgal loo xamante ni xam naa ne yëgoo ko. Ndax jubal jubbanti tamit bokk na ci li ngeen doon xeex en 2022 loolu ngeen bàyyi ko xel mooy sa doomu nday Barthélémy Toye Dias li nga bañoon ne ñu jël mairie bi ci moom en 2022 maa ngi lay yëgal ne ñu ngi koy jël xaw ma ndax yëg nga ko ou pas. Donc maa ngi lay yëgal ndax yëgoo woon déguerpissement yi maa ngi lay yëgal aussi ne aussi sëñ Fallou Mbacké moo doon wax ne nit ñi boo leen bëggee jiite da ngay xaje seen bang ñu bari article 80 moo ngi battre ay record. Léegi à quand l'extension de l'article 80 au chef religieux donc beneen bi maa ngi leen di ñaanal suñu borom dimbali leen bu baax a baax jërëjëf. Jërëjëf honorable député.